tënkum xibaar yi France Info jàngañ jee bonsoir dala na jàmm ci France Info tënkum xibaar fii ci suñum réew di Sénégal lañ koy doore ci ab match bu amoon diggante club bu Algérie boobee ak club bu Sénégal di Jaraaf bu ay xeex dawoon seen diggante am jee yu ca daal di am boobee ca stade ba ñàkk yenn ci ay toogukaayam ay siège ba ci ay télé yoo xamante ni ñoom daal nañ koy tojati ba noppi gas li nga xam ne rek mooy pelouse bi dinañ ci ñëw ci kanam laata booba ñu ngi lay ñaan bu dee ku bees nga ci chaîne bi nga abonné bul fàtte nga bës cloche notification bi partager like commentaire ga daal di ñuy wax sa xalaat tey dooleel seen bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngay bokk ca ña ko daal di njëkk jot dañuy daal di wéyandi xibaar yi ci liñ ko daal di dooree mu nekk saccage bu am foofu ci stade Abdoulaye bu Diamniadio match bu dawoon diggante kookee di Jaraaf ak club bu Algérie ginnaaw ga nag nga nemee ko yàq goo xam ne metti na lool ci stade Abdoulaye bu Diamniadio bilan ga fi mu nekk nii xayma ga toll na ci ñett ci ay millions yoo xamante ne moom moomee di Dame Mbodj nekk directeur général bu SOGIP moom daal na koy rek sàkku ci ki nga xam ne mooy fédération sénégalaise bu football moom nag moomee di Dame Mbodj daal na yëkkati ay kaddu teg ko ñu daal di koy teewlu. ci kaw toogukaay yi ci lañ doon taxaw di seetaan match bi ba noppi nag fu ñu toog gis nañ ni def nañ fa taal nañ fa ay tàkk-tàkk ñu koy wax fumigène ci tubaab tux nañ ay cigarette ci stade bi ci boor yu bari surtout ci fi nga xam fi la seeni joueur war a seerloo wala wala noppaloo ñu koy tuddee ay vestiaire donc bu ñu jógee foofu tamit gis nañ ni dem nañ toj télévision boo xam ni mi ngi nekk ci loge bi nga xam ne moom moo tudd Vélingara ñu dem yàqte ko toj ko ba noppi débranché fi ay fil yu bëri yoo xam ni yu ci bëri sànni nañ ko wala yóbbaale nañ ko kenn gisatu ko ba noppi nag damm fi ay weñ yoo xam ni tamit pour sécurité stade bi la ba noppi nag ñu toj fi li ñu tuddee ci tubaab ay garde corps mooy yi nga xam ni moom mooy séparation yi am ci diggante fi nga xam ne moom mooy toogukaay yi pour séparer ñi nga xam ni ñoom ku ci nekk ak billets yi nga jënd donc nag verre yooyu ñu toj muy de xaalis bu bëri ak ay porte-fer lu nekk yàq nañ ko fi daanaka jàpp nañ ni li ñu fi yàq ñoom ci ni ñu ko xayma war naa nekk ci diggante ñeenti millions jëm ba juróomi millions kon nag loolu muy xaalis boo xam ni de façon ñun dinañ yónnee facture bi fédération sénégalaise de football parce que ñun moom lañ luwee woon sunu stade leneen liñ ci mën a wax également mooy yàqute yi. ñoo ko déggandoo noonu la ko daal di waxee moom moomay di Dame Mbodj nag daal na yëkkati wax ne loolee ñu yàq ci xaalis soo ko nattee toll na ci ñeent ci ay millions di dem ba sax jege li nga xam ne mooy juróomi millions ci xaalisu ko Sénégal. ba tey ci tension bi amoon diggante Algérie ak kooku di Sénégal ci football club coupe CAF 2024 ci wàllum club yi moom moomay di Alhaji Diouf nekk international sénégalais daan football fii ci atum 2002 moom nag yéen a wax ci li nga xamante ni mooy cas bi nee na fi mu nekk nii nañu xool nu ñu daal di rek calmer tension bi diggante ñaari réew ñooñu dara amuñu fi xëj luy ñaaw kon nag moom moomee di El Hadji Diouf fi mu nekk nii la muy daal di rek sàkku moo ñu daal di def ndànk lépp loo xam ne rek yoon daal ne koy daan ñooñee di Algérie ñu daal di koy yofal ndax kat diggante ñaari réew yooyee lu dul jàmm waru fee daal di rek xëj ca ba tey xibaar yi fii ci suñum réew la ñu daal di desuriwaat foofee ca Bargny ab pirogue boo xam ne def na lu toll ci 170 ci ay nit moo daal di rek réer fi mu nekk nii la ñu daal di wax ci information mooy ay jigéen ñu bëri ñoo ca bokk ak ay góor mbëm sax ay xale ñu nga ca biir pirogue boobee bu ñu sukkandikoo ci crédit Boubacar Sey mu saytu nee na boobee locco la ca nekkoon ci ay nit toll na ci 27 jigéen daal ñoo nga ca ak ñoo xam ne ay góor lañu ba ci sax ay tout tànk yeneen ci ay information ñu baaxe leen ko ci ginnaaw tuuti nee nañ ñooñee nag ñu 5 mai gi ñu daal di rek weesu maanaam la ñu daal di woon bàyyeekoo foofe ca Bargny maanaam le 5 mai gi passé ci guddi la ñu fàqe ko woon foofee ca Bargny ba fi mu nekk ni nag kenn gisu leen lañ jëloon moo di mbokk mi fu seene utali foofee ca Barça wala sax ca Espagne en tout cas lu mën di nekk daal la jàpp ne ñoom ñooñee toll nañ ci 170 personnes voilà ca dañuy wéy wax ci leneen du sooxal wàllum tàggat yaram ba tey foofee lañ tàddi si ndekkeen mu nekk suñu lamb bërëb biñ naroon tegg diggante Boy Niang ak Reug Reug soo moytuwul dootul am parce que kookee di Boy Niang dugal na ab médical boo xamante ni lam cay sàkku moo di moom dafa amee feebar en tout cas lu mënti doon daal moom moomee di Boy Niang digganteem ak Reug Reug 22 jours rek moo ci desoon maanaam ñaar fukki fan ak ñaar wante kookee di Boy Niang dugal na médical maanaam loo xamante ne day wane ne moom mënul sëgg bëre boobee combat kon soo moytuwul boobee combat nekkul loo xam ne dañ ko sëgg bëre fii ak ñaar fukki fan ak ñaar ndax kookee di Boy Niang fi mu nekk ni lay muy sàkku mooy ñu reporter ko wala ñu daal di rek ajandi boobee combat acca ba tey fañ koy jeexalee moo di foofu ca Bambey nekk ca diwaanu ko jur
Diourbel lu doy waar moo fa daal di mu nekk xale bu góor bu daan tëddee waajuram bu jigéen kooke nag waajur ga dafa amee woon feebaru ko li lee di AVC wante suñ sukkandikoo ci bile journal di l'Observateur nee nañ def na ko ay yoon pli way ndaw samba auzubillahi mina seytaani rajim yàlla nañ ci yàlla musal gars yi ñoo ko gisandoo bu leen fàtte ngeen abonné partager commentaire wax ñu seen xalaat naka ngeen ko gisee foofee ca Bambey la daal di xewee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un